Hola dugende way hande yernde de machallah ndi wadi baaji ta kala ko sa haade hatan ko kartam da tan heba baaji parce que 60 ha fay 100 ha fay 200 fone do kala ko neddo kam ko andi ko dum do waawi saari do heba machallah dugende ndi wadi baaji machallah baaji kam kala jio baalen manko yo hala kam ko wadi baaji manko baaji inshallah rewo addi baali fof addi baali non kamon kam baaji di manka kono hande sodo be na goto mbiya wonde cogujin ha joni tedi en ti non de jidi ko weba burti tan kon cogol litti dan tawde sappo didi uyu dinar heba laye fay uju na chapan nay donc adan dum ti dan 200000 170000 ni ni nyaay jaamuri bare ko jogu te bayri wor xar mon ko ñu xey ba am xar day na dayna war dal sey bo nga def ñaan rek yow mo mura pa xena bo waxe gaay xena ñu wañ xet day mom moy dernier samedi bi bu amul xar rek day metti keur ga ñu ñi xar ok oui yal yal ay jël na ma de non ma ci ñu Voilà, quel est le prix de la vie? 350. 350 000. 350 000. 350 000. Oui. C'est pas cher. C'est pas cher. C'est bon? À part Djerigé. On est à Djerigé, à Djerigé, 350 000. Quel est le prix de la vie? 500 000. À Yerand, on fout le prix de la vie. Fout le prix de la vie, 350 000. Ça va? Par horne ay ay ci horne o wi jarr ko chapane jeedidu ujiner chapane jeedidu ujiner eh dopo mira chapane jeedidu ujiner aha seral to chapane jeedidu min jeema do hande won jaral madina ndiathbé min eh mo sam sin biir ndiathbé min golle to holno chofu jembay chofu jeedidu idotan wadi ndaade wadi ngala ndaade ko mawdu ni ko no jeedidu yi fu ital sodo be ne ngoy mbiya wotu bi ci do ay no jeep chaban nay chaban tari be ya sappo yi ma ngay ya no gas bay ko na da bay nyaaw ni das no ngal da jogul ma bonono ya roko man rek ne ne yetene bi bidem ko samba jette ngulli diam ko galé événement wadi kam ko mawdum en dilla dum mo jé kadi men ko ngonde four ko kam rat lere bele min dilla en touri hen do dum ko dentio hen mu jera eh min jé ko pa ka jien affaire matériel ko pa ka jien la fa jien ko bien ci do ko celi gun dum jien eh holno yegu way way pakaji bo gidi par rapport e yegul jawdi modu min fulbes kesi ha jeyi wundi tan modi go jeyi tan so ngari en ciode am labi ciode jaati ciode paka ciode bi ciode la fay modu min de tan koy mabbe koy yumo jeyi min ngi jaa non non ñewde non ndewde koy jawdi ni e ko jawdi ha min de kal du geer woni min jaami ko galé min jaa ha horde kare min jaa madina ala min jaa bu ngar do e madina min jaa anyam min jaa cilon min jaa nabbaaj modu non modu Nogasi go e teme de joyi. Nogasi go e teme de joyi. Hande sodobe ina ngoy wonde cogude ina tiidi. Hande ne daɗi ina tiidi daɗi tellaji. Haji ne daɗi ko joyi. Parce que yawdi ndiɗo wiyama nogasi go e teme de joyi ɗum wona hunde wemdal. Min soodi jawdi nogas e jeegom. Nogas jeegom ko seɓori noon machallah ko yettu dal en tiidi noon kono machallah. Gadda soode ɓoggol. Ngarmi soode ɓoggol mum ya. Mi natto ɗo ina min jiiɗi wonde inchallah jawdi. Jaaraama. A jaaraama. Hola dugende way hande yernde de machallah ndi wadi baaji ta kala ko sa haade hatan ko kartam da tan heba baaji parce que 60 ha fay 100 ha fay 200 fone do kala ko neddo kam ko andi ko dum do waawi saari do heba machallah dugende ndi wadi baaji machallah baaji kam kala jio baalen manko yo hala kam ko wadi baaji manko inshallah rewo
addi bali fof addi bali non kamon kam bati di mankata kono hande sodo beena goto mbiya wonde cogguji ni haddi en tedi en ti non de jidi ko weba burti ran kon cogguli tedan tawde 12 uuji ner heba laye fay uuji na chapan nay donc adan dum tedan cogguji di te hande kam ko mawdum di bi ummaade kono cogguji kettuwani feedi wonde amin jigi en dan kulhuli jaagol dergul filabe heewi joni wadi chadeel kul jaagol dergul amin jigi ton kulhuli tan e yama ni hulbini sed hollu heewa ken jahaani holton a to bangi a yidi jultoyit a to batte batte jultoyikol sorko to batte politigo batte politigo nana haale tan kono min heewa kuliyaade der kuliyaade dakar kuliyaade dakar nan ka tan tokni kadi julaabe ne kadi hankadi wonde gonira kuliyaade der to guddi ndum ki tawde ne futi waadi kono kam ne ko mawdum non kam ne wadde ko dum tagi hande do heewi jawti dum ko badi hande tan tarangal yina buuki ne buuki hande modum ne ye kon dal tuggo kam towa wadde dawrgol gol wol ko battini to batte hono jeegol jawdi ndi yedo kam gumde joni kam dum wadi cadel sedde ande sa yeyani julde mana bayi ngakkur kadi aussi mars ndi soni seri te mars ndi sembe kam bay kone mars ndi so beedi ma yaade dow jawdi ndi dogani fi ni ni jigi den non cadel kam marché mom ñu ngui jëran ak ma am doon ni doona waat nit ñi dënd ni dara dañuy duggo ko gën rek ak ma mom ren ñu ngi takala nak par ndag ndag mais ñu doon dem mom demul non borom jaay 400 000 mëno jaay 200 000 loolu fi am donc chiffre d'affaire bi dafa wacc wa man chiffre d'affaire bi dafa wacc baaxa baax lu waral lool nak borom jaay 100 pour 50 yoron jaay mëno jaay légui 25 lu waral lool crise la ko tek deug ba mu xaye ci bon dagaru nak ñeppay joy ñu ñu la ci all bi sa xay dañu tane ñu nek dagaru parce que ngay nek mais bagage comme bagage yeur yaangi fi bagage ci am pa gaay mi ngi fi mais ci suñu dara ay ben ben fi am duggu waxale di gën mais ñu ngi sant nak taxala rek yalla baax mais ñu daan demu demu wala non la def ça va bien danak quelques jours mo dess ci tabaski ñoo ngi fi ci Madina Ndiathbé manam yeen ay yere ngeen di jaay waaw situation bi nu mel waaw sante yalla rek waaw parce que corona ba légui mo may jouer ci affaire bi ni ah la fi amone amatu fi mom danaka gor gor lo fi nek mais fi ton kus nek bo géré te yamala sey bëgg bëgg dang ci gën wallahi la ci waaw bu kenn ñoti lo amul wala tamit ñoti li nga xam mom mo passé won bu ñëk mom neexona mais légui ñëppay bëgg wutando te bu ñëpp wutando ku nek tout la ngay am waaw bu kenn nak ñoti li xam fi ton la ñu jafé jafé yamalel sey bëgg bëgg xam li nga leung mën ak lo mën fofu la rew bi taw boko defulé da nga ci erreur ñaam li ñëppay jaay ko gis mi ngi jaay jigéen kenn togul gor kenn jaay kenn togul bol sen financement yi jigéen ñepp ñi daan jënd ñoy jaay ñi daan jaay ñoy jaay waaw non la la fi teudde fi tollu sante yalla fekke dal mo jarañal waaw te fekke ñu li nga am nga doy loko da baña jël alul jamm tollu dal mo fi nek jërëjëf waaw gor goru rek sante yalla jërëjëf ok tuma jale tuma jindi bu so tuma jibe wala ci du guer ndé ko nga ngel do du guer ndé xamna su ko di ko wa yow ay dal ngay jaay ay dal ngay jaay dal la jaay wa nga nalum nga jaayum dal bi wa jaayum dal wa ñu ci ko la ci taxale do gol wa ma dal wa ñu ci taxale de ñu tane de alhamdullah wa ñu gol gol taxale rek wallahi wallahi xolna ñeegu soble ne pop sen mbey ñeegu soble ñeegu soble ande soble 25 kilo on jara do ko dinna ci ci jama tes 45 soble oyo non soble fouto on zak jara do ko dinna nay pompiter non en yeelu uji nay tes a ide jetet ñeegu
Masha Allah, golle dañ ñi ndey lawlu fi merci jaram.